bismillahi rahmaani rahim li mooy maqaama fukkeel ak juróom-ñaar ñu koy wax alqahqariya xaddasa soloona alxaaris ibnu hammam xaal ma ne laxasu gendeeku woon naa mooy seetlu woon naa fi baadi mataarihil bayni ci lenn ci sànnikaayu teqali ko waxin la teqali ko moo la sànni yóbbu la ci yeneen dëkk wa mataamihil ayni ak seenanu bët lu na nga def sa xel ba ko wuti ma gis fetitin benn kuréel ali boo xam ne nekk na ci ñoom siimal xijaab mandarga xel mu way ñam nañ xel de wa tilawatu nujumi duja ak taaru biddiw lëndëm ñu sañ sa lañ gaa yooyu waxum ñoom fi mumaaraat ñu ngi ci benn werante mustaddatil huboob bu ñu taral ak uppam wa mubaaraat ak jongante dégg nga mustatatil ulhoob bu ñu soril ay xelam waxin la fa hëzni daal di may sawarloo li qasdihim pour jëm ci ñoom xawal muhaadarati bànneexu teew ci palaas sax bu ñuy waxtaane xam-xam wastihlaau janal munazarati ak neexlu meññentu jamante ci xam-xam fala ma iltaxaqtu ba ma demee ba bokk bi rëxtihim ci seen kuréel ba wantasum duma daal di nosewu fii simtihim ci seen corde ba waxin la xaalu ñeneen ma ante ndax yow mi man nekk nga di koo xam ne yóbbu laa dañ koo nattu fil hëy jaa ci coowal xare bi wul xii bu ko defee mu sànni dal waxoo baagam fi di la ci baag yi waxin la foqul duma leen bal non ana man min nazaratal xar bi maa ngi bokk ci ñiy seetaan xare bi laa min abna itaani bokkuma ci borom jamante yi wa lor bi ak borom goranti jaasi yi fa adra ba ñu daal di arrêté an hijaa ci discuter bi ñoo discuter ak man wa afaado ñu daal di xuus continuer fii tahaaji ci caxante kan moo mën a tekk cax boobu wa kaane nekkoon fii boo xate xalqatihim seen digg géew ba wa eklielu rafqatihim ak seen cercle mbooloo ma sayxun paa boo xam ne xat barat yett na ko alhumama problème yi waa bi kenn xamatul lu muy nuru déformé carrément wala waxatu daal koy lakk assamu mu mbooye mi xataa aada boobu mujj an xale di gën a wow di gën a woos di gën a sew min xale min ab xalima wa ak xale di gën a wow min jale min ab siiso ila annahu tey woon nag moom kaana nekkoon ne yu di feeñal al ujaaba kéemaan isa ajaaba saabu tonto wa in say muy fàtteloo sax saxbaan ibnu waayel gars yi dañ koy fàtte ku la ma abana saabu bérale moom fa ujibtu ñu daal di may yéeman bi ma óotee ci liñ ko jox min isaabatu ci xel mu jub wa tabris ak raw ga mu raw ala tilkal isaabatu mbooloo moomee ma zala mu continue ci loolu yaf dox di gàcceel kulla mu amman lépp lu ñu muuroon mu muuri ko waxin la weesu muy boom jam fi kulle marman ci bépp sànn illa an xalat ba weddi aljaabu tungaar yeñ defoon fet ye comme concours la woon ko dàq jam waxin la wana fi da daal di jeex a su'aalu laaj yow jawaab ak tontu ye fala ma raa ba mu gisay infaada xam fëggatu nit ñi pour bugg a ñibbi wattiraaruhum ak seen loru ila somi ci noppi ku amatu la wax da ngay noppi di arada la proposé bil mutaaraxati nen sànnante ay masala wastazana mu daal di joxe ndégal fil mu faatani nañ ko ubbi fa qaalu lahu ñu ne ko xabasa li nga wax baax na lool waaye wa man lana kan moo ñu mën a garantil bi za li ngay wax nii fa qaal mu ne ataarifon est-ce que yéen xam ngeen risalatin leetar boo xam ne arduha suufu leetar bi samauha mooy asamaanam wa subuha subaam masauha mooy ngoonam nu sijat dañ koo rabbu ala min waalay ni ci ñaari extension ñaari modèle te jëllat mu feeñ fi law nay ni amee ñaari couleur wasalat mu julli moom leetar bi ila jëhatay ni jëm ci ñaari xibla wa badan mu feeñ zaatu wajhayn amee ñaari kanam isa basxat bu fenke min masariq xaa jóge ci penkoom fa naaxika doy na la bi raw ne xaa taar bi mu yore wa intalaat bu fenke min maxriba jóge sowu fa yaa li ajabi xa ngay gën a yéemooti xaala xaaris neen fakk anal xama dafa mel ni gaa yi rumoo dañ leen a sànni bi sumaat ak noppi lañ leen sànni aw xaqat wala dafa yey alim ci ñoom kalimatu insaat kaddu cellantu men imam mooy xutba ci juma kenn warul ñeppi maa naba sama tax àdduwul min ci ñoom insaanun benn doomu aadama wala faaxa tuddul lisaanun làmmiñ la ahadihim bu kenn ci ñoom fi hiina raahum ba mu leen gisee bokku ma ñu di way muuma
kal an'aami comme ay juri kër wa sumatu ñu daway noppi kal asnaami comme ay xiram qaala lahum qad ajjaltukum jox naa leen délai ajalal iddati délai idde 3 mois wa arqaytu lakum ma yolomalal leen ti walal muddati buumu diir bi buum gi ñu yeewe fas ci mbooy gi pour mu lekk buum gi dafa war a gudd pour mën a yuuti yeneen ñax kooku waxin la suma xaaxuna topp fii nii majma'u samli mooy dajukaayu mbooloo mi wa mawqiful fasli mooy palaasu àtte bi fa in sabaxat bu tabee xawaatirukum seeni xel ma dax naa ñu tagg leen wa in salat bu dëgëree zinaadukum seen mbéy mata tàkk xadax naa ñu taalal leen fa qaalu lahu ñu ne ko wallahi ñu ngi giñ ci yàlla nii ñun maa lanaa amuñ fi lujjati haazal bahri ci lëgu géej bi masmahun feeyukaay wala fi saahilihi même pas tefesam bi amuñ ci masarahun fu ñu jaarukaay léegi fa arih noppalal afkaar naa sunuy xalaat minal kaddi ci coona wa hënni te nga jàppandalal alaatiid kado bi naq di teewal ko jox ñu ngi ko jox wa taxis naa te nga jàppi ñu ixwaan ñuy say mbokk yoo xam ni yesi boo ne danañu tëb isa wasabta saa boo tëbee way si boo ne ñuy joxe mata sabta saa boo sàkkoo ñu jox la ñu joxe yool fay la fa atarax mu sëgg saatan ab diir sama xaal mooy sama an lakum li ngeen wax dégg naa ko wa taatan dinaa ko topp fastam loo kon dicté leen mi ni jëli ci man wan xula ngeen toxal ani jëli ci man nee leen alinsaanu doomu aadama nit sa niatul isaani mooy jëf teraanga loolu mooy nit ku nangulu jëf teraanga doo nit wa rabbul jamili borom teraanga loolu de feexlu nat bi mooy jëfi sang nit day am teraanga wa siimatul xorri jikko gor zaxiratul hamdi mooy fexe ba denc yaa baax ëllëg ñu waxal la ko di wa baax dina tax a dugg àjjana de ci mbaaxu yàlla wa kasbu sukre fàggu cant istismaaru saadati mooy meññenti texe ay waay bu yàlla dafa lay xéewal na nga fexe ba récolte ak texe loo ma wane ni sant nga yàlla ci xéewal yi mu la def yàlla may na la wér may na la xam-xam may na la teraanga fexe ca sàkku ngërëmu yàlla ndax nga texe wa unwaanul karami adressé tabasirul bisir mooy commencement mbégte ku la seen rek sa kanam ubbeeku ñu ñeme la waaye ku la seen ngay fas ay kanam day wan yow da nga nay loolay tegtale wasticmaalul mudaaraati jëfandikoo xam-xamu moral di wax ak nit ñi normal di négocier yooju bu day waral al musaafaatu xaritonte foo dem am fa xarit wa aqdul mahabati fas cofeel yaxte di day waral adnu saxa laay biir nit ki boo ko bëggee doo ko seetaat di nga ko laay biir doo ko bàyyi muy dugg ci lu koy lor wa sidqul xadis dëggu wax xiliyatu lisaan mooy takkaayu làmmiñ lu mën a waxta du wax dëgg amul takkaay wa fasaxatul mantixi leerug wax sixrul albaab mooy njëbaru xel yi langas bu neex day tax nit ñi fanle wa sarakul hawa fiiru bànneexu bakkan afatu du fës loolu mooy defu bakkan day bu fekkoon ni du dugg ci fiiru bànneexu bakkan kon doon na am jàmm waaye lee ma koy yàqal wa malalul xalaa'iqi yokkatu mbindee fi li tax ñu décourager la plupart saynul xalaa'iqi ñaaw jikko yi ñaaw yee koy waral wa suu tama'i bonu xememteef loo gis def ci sa xel yu bàyyi day dindi alwara ak sàmm noo amee rek ngay xool dootoo gore de waltizaamul xasamati taqoo takkute góorgóorlu de fagooru loolu de zimaamu salaamati mooy berdongu mucc yoo ko foo jaar mucc wa tax tallabul masaali bi lu ñëwtu ay ñaawteefi nit ñi sorul ma ayib lii nag mooy li yées ci ay ayib wa tatabbuul asaraati dégg nga di lu ñëwtu pakkasalu nit ñi di xool seeni defo yoddu xidu day tarxisal almawa daati cofeel yi koo contrôler di ko yëddu mu daw la wa xuloosi neetu sellug yéene xulaasatul atiti mooy sellug may nit ki loo ko mënti may yéene bu sell sax ko gën bu fekkee lan ko may yéene woo ko wala danga ca teg leneen wa tëx ni at nawaali ndokkeel may yi samanu suali mooy jàppandal may yi mooy njëgu laaj ki ñëw laaj la waaye jox ko wa saa'ilina ñëw na laaj boo amee jox ko wa takalluful ko la fi toggoo coono yi yu sahilu day jàppandal alxalafa ñi la wuutu ëllëg wata yàqunul maonati wóolu ni lii ngay def diñ ci am ndimbal
mais yu sadi day jàpp na al maonata dépense loo ci def sax doo ko yëg parce que yaa ngi séntu leneen ci kanam. wa faslu sadari ngëneelu njiit saatu sadari moo yaatug dënn njiit du xat xol. wa ziratu ru'ati taaru ñi sàmm ñi nga xam dañ leen sàmmloo seen njaboot ak ay mbooloo maqtu suati moo ñu sib ñu bañ rambaajkat yi dañ leen di yàqal. wa jazaul madaihi payu tagg yi basul manaihi mooy yulli may yi ku la tagg may ko. wa mahrul wasaili canu intervention ñëw ne la lii yaa ma ci doy jàppale ma ci lan mooy njëg bi can bi tasfiul masaili mooy jàppandalal ko lam lay laaj àndal moom dox ko ba mu set ba mu leer yow la yaakaar dafa foor de. wa majlabatul xawaayiti lii ñoddi mbewti xam nga lu koy waral istigraqul xaayiti mooy lap ci dayo naan dinaa ci dem ba jeex bew ñëw na dinaa ci dem ba jeex. wa tajaawusul xaddi jégg dayo yokkilu day lottal al xaddi ñëw ka li day def lu mën. wa taadil adabi jalgati xam-xam yooyu bi day yàq day sippi alxurba ay jaamu yàlla. wa tanaasil xoqooqi fàttalu àq yi la war yén su day sos al xoqooq fontoo ko warta fonto say waajur wala keneen. wa tahaasure bi sori sikki yi yar foo day yëkkati arotab ay daraja. wartifaul aqtaar yëkkati ko daraja yi bi iqtihaamil aqtaar biñ ci nangoo bëtt danger yi de. wa tanawuhul aqdaar kawek niveau yi bi mu waataatil aqdaar na fekk mu dëppog ndogale yàlla de. boo bëggee sa niveau kawe sa daraja kawe te yàlla d'accord ci di sotti. wa saraful amali tedd ngay jëf yi fi taqsir amal mooy gàttel mébét yi lu na nga mébét jor du sotti. wa italatul fikri soril xalaat tanqihul hikmat loolu mooy sellal xam-xam dañ koy setantal xalaat lu sori di jëli. wa rasu riyasati fondation président pour nga nekk président te hizbu siyaasati mooy seetlu politique de. wa ma alla jaaj ànd ak nuur rek duma ci bàyyi de nuur rek bu atul xaa la ñuy sànni alxaaji di yeneen aaji bi am la nga bëggee. waaye ndel aw jaal ci njàqari bu ñëwee te tafaadul lay gën-gënlante arjaalu góor ñi nga gis ñu ànd ak seen sagu ñi dal ndeysaan. wa bi tafaadul himami ci gën-gënlante yitte yi te tafaawatu lay rawante alqiyamu valeur yi ndeysaan. kenn ko di nga gis muy kër yi est-ce que la muy kër yi jar na ko est-ce que jar na ko wa bi ta zayd safiri dolli ndaw nga yónni ko dolli ko ay conseil dolli koo digal yéex na day yombalal atat biiru liggéeyam ci lay jàppandee atat biir setanta la muy liggéey lu ko mooy du xam fan la jëm di fu muy teg tànkam la dul xam jàppale ko. wa bi xalilal ahwaali ci yàqu mbir yi te bay na lay leere al ahwaalu tiitaange yi ko sa affaire yàqu nga tiit ndeysaan. wa bi moojabi sabri nekk na ci lépp lu ñu war a muñ. samaratu nasr meññentu ndimbal muñal boobu ñee gis ndimbal de. wasti xaaxul ihmaadi mérite woo sant pour ñu gërëm la bi xasabal ijtihaad mi ngi dépendre ci kam farlu gi di foo dara bëgg ko la gërëm du sotti. wa wujjoobul mulaaxasata waru gendeeku mooy di seetlu di bàyyi xel. kifaaul muhaafazati mooy nawleg mooy fayu garde xoolal ma lee gardel ma lee dee ko bàyyi xel kese leneen loo fa def lu dul bàyyi ko xel rek déedéet. wa safaul mawaali selluk ki xaritonte bi taxahudil mawaali ma ngi ci nemmeeku ñamu xaritonteel. selluk kilifa mi ngi ci nemmeeku ñamu yilif. wa taxallil muraati takkaayoo mbañum rus am looy bañ ak looy seet ak looy bëgg loolu moo tax ñu tudde nit ki almar u nit ki ak tànk àggul foofu du nit. léegi nag takkaayu mbañum rus boobu bi xifsil amaanaati mi ngi ci wattu kóolute liñ la wóoloo nga garde ko liñ la wóoloo ba wax la ko nga garde ko. waxtibaarul ixwaani nattu mbokk yi nag bi tax fifil am ahzani mi ngi ko oyofal njàqare yi bàyyi lañ seen sago nga gis kenn kon li nga ko jaral. wa daful aadaay jañ noon yi bi kafil awidaay ñi ngi ci tenku xarit yi
na nga am ay xarit de wamtihaanul uqalaa nattu ñu nit ñi seen nattu bi mu xaarantil juhala yi mooy jaxasoo ñu nitee di ñi coono ñoo ne boo jaaree ni ñu jaar ne wata basrul awaaqibi setantal mujj yi avenir li la cay fekk lii ngay kër yi yoo mu ne dana wóolu la almaati bi ay alkande am na yoo xam doo ci dugg boobaa de conséquence ne ma lay jural boo ko bàyyi xel wattiqaa u sunati mooy tandi ko jëf ju ñaaw yansur dana tasaara asum ata tur bu rafet wa qobhu jafaa yi bonuk jànniwaate ku wax nga yuuxu ko jànni ko mais loolu yi naa fi dafa safaanoon teg alo fa matal kóolere matal kóolere doo jànniwaate de wa jawharul ahraari taaru gor yi indal asrar mi ngi ci secret yi taaru gor yi suma xaal topp mu ne haasihi lii mi ata lafzate 2 téeméeri baat la tax te yoo xam ne laq nañ ala adabin xam-xam wa izzatan ak waaraate fa man saqaxa ku leen maa ngi jiital leen hasal masaax maa ngi giine ma ko waxee nii fala mera amul werante amu ci leetar la wala siqaaxa wóote amu ci leetar la wa man raama ko sàkko naga ak sa xaali bi ha wëlbati jet machine moolu kaayam am beneen façon birigin moolin waa niero daang mu delloo ko ala aqiba ci tëst na fa mu jóge woon fal yaqul na wax ne al asraru secret yi indal ahrar min ci gor yi wa jawhar lu fay taaru matal kolere wala yu naa fii day safaanoon te aljafa jànniwaate borom kolere ku sàmm ko du jànn kenn du jàmb kenn wa qobhu sumaati bonuk luñ lay déggee yansur day gën a wasaar assun at sa jëf ju ñaaw muy gën a siiw suma ala hadha al mashabi topp ci diri kaay bii fa lii sabxaana ko ci diri wala yërhëb bu mu ko ragal de xatata ko ne ma nekk xaati foto fiqareha mujjug ciiriram baat yu noro yi wa axiratu durareha ak mujjug wursu duraam di wa rabbul ihsan nga ne borom rafetal ñu ne waaw ñu ne loolu saniatul insaan mooy jëfi nit waaw xaalan arrawi nee ne fala ma sada ba nga xam ne béral ne bi risalati leetaram alfaridatu bi aji raar wa umuloo xatihi xam-xam yi ñu xormalami almufidati yi am njariñ alim naa la ñu xamee kayfa yatafaadal naka lay gën-gënlante al insa rédaction waanal fadal ndakate ngeneel bi yadillahi mi ngi ci loxol yàlla yootihi moo ko jox ma ni saa ku ko neex suma ixtalax topp mu jafandu kulun kenn ku nekk mi naaj ñun bi zeyli ci mbiccam ne ko doo fi jóge yow kay dangaa baax wa falasaloho kenn ku ne daggal ko filisatan ab dogit mi nay lii ci amam kenn ku ne jël som jox ko dañoo kontaan fa abamul lànk xaboole filisati nangu sama dogit bi ma ko jox li ma ko jox mun di ko jël waxaala mu ne man lastu arzaw duma teg musiba talaamasi di sama ndonga kon sama sëriñ bi moo nekk nii fa xultuloo ma ne ko kon aba zeydin kon yow yaay sëriñ abu zeydin ala suhabi sahnatika ci sa lan ci sa soppeeku melokaan bi ni nga mel léegi xameetuma la wannoo boobi maa i wañ natika ak sa ñiisu ndoxu yaxu lex bi lépp a jeex ndeysaan fa qaal ma ne ma ana huwa mana de pourtant ala nuhooli sama waw gi wa qohooli sama bekkoor bi wa qasafi muhooli ak sama joote yi bekkoor ala nuhooli sama woos gi ma woos sew wa qohooli sama waw gi ma waw wa qasafi muhooli sama joote bekkoor dara laa yortu léegi xam nga xaalis bi ndeysaan amatul sax mais dabari rek fa xasuma commencé nag fi tasri bi di ko yedd ala tasri xiil fu ne mu dem wuti côté penku réew yi sori muy tukki ak ni tukki méttee wa taxrib yi côté sow jant fu ne mu tukki fa xaw xala mu ne ma laa hawla wala quwwata illa billah yow xale nga wastarja mu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un sama ansa topp mu daal di woy min qalbin ci xol moo jaat bu ñu mettital ndeysaan nee na sala dafa bocci zamanu jamono ali tiimale ma lu mu bocc at ba jaasim li yaroo ane pour mu tiital ma wa ahad mu daas xar ba ñaaw kaam wastalla mu nocci karaahu nga mentam min jëf ni sambaru bët mëntuma nelaw mu raaxiba ne mu ne damay toroxal wa asal mu yolal xar ba baagi ronxoña may joygu dégg ba cëg wa ajaale ni mu wëndeelu looma fil afaqi ci réew yi gox yi at wi may lem sarxo penkom wa aju muy bët xar ba sowom fi bi kulli jawin jaw bu nekk lii am naa fa talaatun ak fenk fi kulli yamin bis mu ne wa xarbun ak suux fenk ak suux so
wa kasaanaka noonu al muqarrib ku jëm côté sowu jant sax suhu jëm mutaxarrib day tumuranke wa nawaahu jëmukaayam xarba day sori sowu jant dafa sori de kon temps boo jeex ñu la des na beneen su ma wala topp mu daal di wane ginnaaw yejuru di diri it fuy ñaari wàllam wa yaxturu muy yaaba di daagu bi yadi ak ñaar loxam wa nax nu ñun benn mu talafiti ñii ngi gestu ndeysaan ili jëm ci moom mu taxafiti ñi ngi ter andi nañu seen sago ali ci moom ki nar a dem nii ñu nar teqal ko moom su ma lam nal bes ñun nekkuñ fay def dara de an xalal naa lu doon ñu fecci alxibaar suñu farankulaayu ya wata farrax naa ñu teqalee ko ayaadiya saba kem teqal ko ngir saba ca yaman ba mbënd ma ñëwee ñu tasaaroo wane seen capital ba nu golo xam booti doomam réew yu ne ñu dem fa tasaaroo